لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. maam alxaaji Birane Diaw ca kër Yoro Xoja waaye nekkoon kenn ci soxnay Mawlaaya Cheikh al Islam Saadatul Anam alxaaji Ibrahima Niass nekk waajur ci Cheikh Mahamadul Khoureysi ibnu Cheikh Ibrahima Niass yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér yàlla sàmm ko yàlla barkeel ko mu nekk président yàlla na ko fi yàlla bàyyi lu yàgg-yàgg waaye itam ak rakkam bu ñuy wax Seyda Hafsa ñu koy wax Seyda Abi moom itam yàlla na fi yàgg lool te wér amoon na ak moom itam ku ñuy wax Seyda Assar mu nekkoon fële ci Nigeria yàlla na yàlla yokk leeram te taaj ñu si barkeem Adja yaa Roqi Diaw dañ bëgg rek nga waxtaanal ñu tuuti ci dund ak jaar-jaaru sa waajur boobu di maam Birane Diaw xam nañ ne sax jot bi du yomb ak wax ci sa bopp du yomb waaye nga fàttali ñu dara ci digganteem moom ak Mawlana Cheikh Ibrahim kañ nga jàpp ne la seen diggante commencé. maam Alsaan daal. maam Alsaan Njaay. maam Alaaji Ñas a ngi dund nekk Koosi. mu ne. bu toogee ba mu yàgg maam Alsaan def ay ganaar xaraka yooyu pañe guru yooyu ñu daan defar mu def ko ba mu fees ak ganaar mu xen ko sama baay ne ko demal ko si joxal ma ko Alaaji Abdoulaye sama baay ne ma xenu dina noppaloo ko xenu dëkk bu ma dem te xam fa rek xen ne ko noppalu ba xàgg ko si ba ma àggee Koosi nuyoo ñu fay ma ne maam Alaaji laa soxla ñu daal di ma yóbbu ca moom ba ma demee mu ne ma lu doon say tànk ma ne ko suma baay Alsaan de mu yónni woon ci yow taaj kees gi def ganaar yi Alsaan Njaay moo la yónni mu ne ko waaw mu ne taajal mu taaj mu jàmmanteeg mu ba pare ne ko nag ne gone demal yow ci néeg bale xooxal ma Ibra boobu baay Ibra lañ koy wax demal xooxal ma Ibra ñëw ba mu ñëwee nuyu xanteeg sama baay ba pare sama baay ne ba ma ko joxee loxo rek la sama xol bi na xayit mel ni fi mu ne baay maa moo bokk ndey ak baay ma daal di ko bëgg ma xendu fa ba ma xendoo ba ngoon ma ne ma ñibbi ñu ne ma nigal ba suba ngoon te kiiwut ma daal di toog ba suba ma xëy ne ko maa ngi dem ba ma bëggee dem wax ko Ibra fekk maa ngi xam ne mu rafet ma lem ko ba mu baax ma daal di ñëw ne ko maa la xaddi yàlla mbu mi nga man maa bëgg a ñëw ci yow mu ne ko waaw mu ne waaw mu ne baax na demal dégg naa la bàyyi dal di ne ko demal dégg naa la waaw bàyyi ne ko demal dégg naa la dégg naa la mu daal di dem mu daal di dem ba mu ne xam lu mat weer waxut dara mu dellu futati meneen mu gën a rafet mooma lem ko yónneeku ko ne ko maa bëgg a ñëw ci yow mu ne ba mu ko waxee bàyyi ne ko waaw baax na dégg naa la te ma bëgg bu ñëwee ngeen dimbali ko mu nekk foofu mu ne ba mu ko defee rek ñu daal di def noonu toog rek ba Alaaji Masiru bu daal di ne jalañ xagse ba mu xagsee daal ñoom ñoo ko dalal ñoom ñaar Baye Amadou Thiam jógee Guinée ànd ak moom dikk Kër Yoro mu daal di dem wax sama baay mat jaw leetar bi jàngal ko ba pare mu ne ko loolu baax na mu dellu ba ca kanam mu ñëwaat mu ñëw nag yoon moom ñëwee yoon mu ne ba mu ñëwee yoon nag ñu daal di waxtaan ak moom mu ne fa bëgg a nekk te dëkk ba daanaka ña fa xam lu doy ma bay Alaaji Masiru bu bëriwut ci tool waaw ci tool
ak kër gu mu dëkk ñu seet kër googa ca gannaaw njóobi kër gi ba Alaaji nekk léegi ñu seet foofu wan ko ñu ne fii de dafa xamee ay kii yu fi ne ay rab yu fi nekk nangam ba Alaaji da di bind saafara ñu sotti ko ci xàll bu yëpp ñu daal di ne fii la waaye tool bu mu bay mënu koo xam ci dëkk ba mu ne damay dem bon kër makaañ ji sama baay ne loolu day baaxut sama baay man ne loolu day baaxut loolu buñ ko defee sëriñ bi du ko neex de ñu ne déedéet ñu daal ne suñu xàll bële ca faas nañ ko jox suñu xàll bële ca faas seen tool yi waaw tool booba foofa ba du wane mi xamee fi mu ne suma bàyyi leen moomoon ak suma bàyyi mat suma bàyyi Omar xam nga ñoom ay doon juróomi nit juróom yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñu daal di déggoo ca jox ko tool yooyu ñu xëy man maa ngi fàttaliku fas bu Baay Alaaji waroon te ngaa de moom soloon ba tey fàttewuma ko te boobu gone laa waaye fàttewuma ko ba tey ñu daal di war xaw yoonu ko démb si rek ñëpp góor ñëpp topp ci moom mu jiitoo ko fas wa bañ demee ñu seet xàll ba pare ñu ne xam na fu des de koñ bu des daal bu fekkoon ne koñ bi kii wutoon ñu boole ko ci tool yi nangam ñu laajte ku moom toole ñu ne ku ñuy wax Ndaraw Jaañ waaw ci Njaañ Waalo moom fii ñu xooxi ko mu ñëw ñu wax ko ñu ne ko dañoo bëgg nag nga wan ñu place boo xam ne bëgg nga ko ñu goral la ko ba goral la lu xam ni lii wala lu ko su ko defee ñu jël loolu boole ko liñ jox sëriñ Alaaji mu daal di ne ay loolu kay jaru nga kay jar na ko ñu boole ko moom ñu goral ba mu baax ñu door a jël koñ ba nag jubbantee ko xàll bi ñu ko jox loolu daal fàttaliku naa ko ci. ok jërëjëf kon su ma la déggee Adja Yaa Roq Diaw kon sa maam yi wala sa waajur yi sa papa yi ñoom ñoo dalal Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynabou foofu ci seen ay tool jox ko waaye emuñ ci loolu waaye jëm ba Njaañ Waalo wax Ndaraw Jaañ ne ko dañ bëgg li des ci sa côté bi ñu boole ko ak tooli sëriñ bi su fekkee d'accord nga ñu goral la lu ko ëpp mu ne leen jaru ko ñu ne ko jar na lu ko ëpp macha allah kon loolu yëpp lu muy tegtale rek mooy bëgg gi ñu bëggoon maam Alhaaji Abdoulaye Niass waaye ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab waaye itam ak bëgg gi mu bëgg baax léegi nag digganteem ak Baye ni mu bëggee woon Baye ak ni mu ko daan liggéeyalee li ko Baye jaral loolu loo ñu si mën a fàttali. Baye de xam naa ne xàll tool buñ ne tool Baye tey la wala suba la sama Baye moo fay njëkk moo fay mujj boo xamee ne moo fa njëkk ba nit ñi ñëw ba liggéey ba wàcc jot mooy topp xàll ba di for bante di dajale ci taati kii di for di dajale ba xam ne xàll ba set na wecc mu door a ñibbisi léeg-léegaan sax ma ne man de sama Baye yàlla bu ko te ne mi jàppoon Baye kii ab pël bu neexoon ci sama Baye mat Baye Ogo waaw dafa am lu ko jàppoon waaw am tene ko fa gisoon am tene ca te daw yéeg ci kaw garab ga ndeysaan ba mu ko defee rek mu fetal tene ma yéeg ca kaw garab ga mu ba Baye Ogo daal di jël fetal ne ko tuy yu fetal ko kii ba tene ma topp doom boobu ba fekk Baye Ogo ca kaw boole ko daane ci suuf daf ko ŋajee yàpp matt ba yaramam wi bañ koy andi ñëpp a doon yuxu dëkk ba ñëpp a doon yuxu waaw
bañ koy indi ñëpp doon yóbbu. waaw mu toog ñu daal di ko. ñu ne dañ koy xàndal de ñu ne xànd xaw ma luy xànd. xàndal mooy lan. dañuy kii di ko tëggal di tëgg. di ko defal ay garab noonu. kawar tene mi di génn ci yaramam bi. ndeysaan. waaye Baye Awgut loolu la dee moom. léegi nag nga doon ragal ne sa baay yow tam tene mi. ma ne sama baay de bu nit ñi wàccee rek mu ne ca tool yi man de yàlla bu ko tene mi Baye Awgut ma jàpp. ndeysaan. man kay li ma ci xam sax bëriwul. ndeysaan. aywa naka la leen yaree woon yéen tam njaboot gi. moom kay njabootam yaroon na leen yar bu baax. ndeysaan. julli leen jàngal leen yooyu yëpp mu ngi ko doon def ak ñoom. moo leen xamee woon ñun ñii moo ñu xamee woon daal ñuy jàng ñun ñi ba jàng ñuy daw di ñëw fi ñuy nëbbu. ndeysaan. wallahi xadi ki doomi Baay Ibra la. gàddu àll wajja dikki ne ko baay sama baay mu ne. nga xàggaleel ma sama njàng mi. mu ne ko waaw yow nag foo tolloon mu ne baasin mi mara liif laam xal sa xeer mu ne waaw foofu nga yem rek ñu bëgg koo xàggale ñun danañ sonn. sama baay daanaka faydu bi naka tarbiya maag yooyu. faydu bi moo nekk ci dëkk ba. dajal na dëkk ba de. ña bëgg a tarbiya ñëpp. moo leen defal moo leen sóob. màggat ñaag ñi mel ni sama yaay ak ñun ñëpp ku bëgg rek ñëw mu defal la. màggay ak nangam bitee xaw ma nan bitee. ñoo fa ne woon di dimbalante moom. su ngoon jotee ñu laal ba sang ci bëtt bi sikkar si jolli ñuy sikkar dëkk bépp dikk. sama baay wax dëgg yàlla man maa wax ci moom waaye góor la woon de. góor la woon te bëggoon na baay te baay bëggoon na ko. baay bëgg na ko. baay bëggoon na ko lool. ñu ne sëriñ bi de moom yow fa mel ni fa muus de moom de yow ku rafet rek la bëgg. ku rafet rek la bëgg. ndeysaan. sa baay dafa rafetoon bon. sama baay dafa xonqoon coy rafet bu waree fas nii. gone yi dañ ko daa wóyal. ndeysaan. wallaahi ndeysaan. ne borom bu wékkil mbaxana palmaan déggal daal li marakiis. ndeysaan. njawli bu la rombee dërëm yi day tuuru. waxaat ko ba dégg nga ne. li gën mu yëpp. dina ko borom bu wékkil mbaxana palmaan déggal daal li marakiis. njaw na bu la rombee dërëm yi day tuuru. jigéen ñi dafa baaxoon te tabe te yàlla jox ko wërsëg. rek mu nekk ci ay magam ak ay rak moom daanaka moo ca doon rakk moo sama bay Bamba. ñoo ci doon rakk yi. ñoo doon gone yi. ñoo doon ñu ndaw ñi. ndeysaan ndeysaan macha allah yaakaar naa lii la alquran di wax wa sayida saahidu min ahliha xëy na ki ñu doon jëlee lii suñu yaay. Baye Aliou Aminta la. Baye Aliou Aminta waaw. Aliou Aminta mu jóg daal di ko jox toog bi mu toog. ba mu toogee ba jël téere ba. xam nga buy jàng bu doon jàng moom fa daan lem firi téere bi di niir Baye Amadou. di niir waaye ba baa ñëwee. ba jël téere ba fa ko lem rek ngëb nii. di wax ba sama maam baaba yuuxu. ki jut sama baay. waaye gàmmu gi ñay wàll si na ci waay. waaye gàmmu gi ñay wàll si na ci waay. ñëpp ñii di jooy ñii di ree. ca digg pencam tabagooga. ca digg penc ma. ñu laal ko fa la toog di tari di firi. ba mu firee ba pare ba dem. Baye Amadou Baye Aliou Aminta door a eggale. sama baay ba ko bëggoon de. bëggoon na ko lool sax. ñu Baye Alaaji Mor Seyna bu di ngénte doomam ji ñuy wax Asiyama.
maam alaaji la ko tuddee woon bañ ko ngeen bañ ne soo tey la ngénte li ñu toog ba muy bëgg a naaj gisuñ baay ñëw te moo koy tudd si baay alaaji daal di xoolu sama baay mu ñëw mu ne ko àbbal fas gatandul ma sëriñ bi waaw mu daal di xàbb jël fasu bay ma soxna seen moo jur gone yi xamee oto yee tey waaw mu daal di kii dem ba kër ma jibel fa la taseeg moom kër ma jibel la taseeg baay daal di jënd fa ay mburu ne dugg ca oto ba sikkar si yolli ci laa gisee woon Ibou Diouf mi doon woyal baay Ibou Diouf mi daa woyal baay ci laa ko gisee woon ñëw na kër yoroo sama baay bokk mburu yi nag ñëw bañ jub kër baay Alaaji Mat Sina bu rek sama baay di kër di jooy nit ñi jooyoo di jooy mburu yi rot man ma topp ci foro ndeysaan ay yàlla baay man daal baay wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaw incha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla bàyyi yàlla sàmm la yàlla may defan bu gudd bu ànd ak wér yàlla mën na yàlla na ko yàlla defal yow tam macha allah yàlla barkeel sa njaboot gi yëpp tam ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ci waxtaan bi jërëjëf Diaw. waaw ba léegi ñu ngi continuer ak Baye Alhaji. لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.